La répétition peut servir de pédagogie quand même. Elle est pédagogique. Voilà, bien vrai que Diallo wax na te moom bu waxee sax yóbbaale nañu. mais dañuy ñaan Aïssatou Diop Fall bu mu déclaré guerre boo xamante ni nar na cee wéet te nar na cee sonn. ndax moom xam na nu xam. man yàlla dogal na maa ki ko ITV woon bi muy lancé këram gii doogu judd. maa ngi moom ñoo sekkoon jotaay bi. te dama ko dawal yërmande sax ndax moom kuy sëkk ak moom jotaay foo nga dawal ko yërmande parce que la ngay xaar wala la mu war a wax dafay des. amal diplôme yëpp dàqal jàng ñëpp rawal ñëpp waaye ñun xam nañ ne olof nee na ku wax feeñ. te wax dëgg fa yàlla maa ngi ñaan Aïssatou Diop Fall nga def 1 minute de communication en langue française. parce que ne serait-ce que lors du lancement officiel sa kër googu du ma ko fi may promotion di ko tudd. elle avait du mal à agencer. wax maanaam tubaab gu jub devant l'auditoire devant l'assistance daf yow na ma yàlla baal nga wax ouvertement ne mënumaa wax lu bëri ba xam nga dama rus ci bu fekkee dafay woote kilifa toog bëgguma ko xas wala dugg ci ay considération mais dama bëgg a teg wax ji maanaam ci débat d'idées ak xam-xam ak xalaat parce que Seneweb loo koy mën a reprocher da nga koy teg ci la table ci chiffre wala ci statistique ay champ defe naa ñun ñi fiy xëyee ak yéen ñii ma bokkal jotaay bi wax dëgg fa di gagner dignement sunu vie fii defe naa ni ñàkkunu fayda wax dëgg fa di dugg ci loo xamante ni wax dëgg fa la fu ñu demee di ko tiituroo sax dañ ciy am gàcce on est fier ci li yàlla dogal tey ñu ngi fi ëllëg mën nañ ne feneen mais yàlla dogal na nag fii ñu nekk tey jii ni ak kër gi ñu nekk tey defe naa tout le temps tu le dis ici pionnier et toujours leader dans ce pays leader dans toute l'Afrique francophone du samay wax tuuti naa ci wax dëgg fa yàlla waaye nag dañoo bëgg fàttali Aïssatou Diop Fall ni comme ñun dañoo defoon ne en tant que moom doyen gi mu doon en tant que moom ni ñu bokkee milieu média bi dañuy portandoo benn combat mooy fexe image boobu tey jii ni homme politique yi dina ko xoolee nu xool naka lañ koy saafara nu xool ban taxawaay lañ war a am mu nekk benn solidarité de corps kenn ku ci nekk fa nga féete nga apporter sa pierre à l'édifice mais pas nga toog sa plateau bëgg tirer sur l'opposition wala bëgg tirer sur Baltem wala sur Sonko ngay toog sa wax sa waxu dof yooyu noonu ba di ci tudd di jéem a tuutal te fekk yow yaay tuuti gis nga nag na ma yàlla baal ay cham fa may daanele pour ma bañ a xaabal ci kaddu gi foo fekk nit kuy tuutal mbir moo xam ne yàllaa ko màggal ku tuuti la du dëgg te it bu mu nu wax loo bëgguma sori ci wax ji jigéen la te ñun dañoo war maal jigéen rus nañu wax loo xamante ni dañoo bëgg jël parole kon jeex na nañu wax malheureusement vous ne pouvez pas parler nanu waa Régie lu ñu bëgg ma waxal leen nañ leen lépp Aliou Ba bu doyul waxal ma waxal nañ leen Adji Samb loo ca bëgg tey xoolal defee naa ko fii ñëwoon ñu def débat wala ñu def waxtaan en langue française français laa lox amul olof amul dara 1 minute laa la mi 1 minute wala 30 secondes boo ko bëggee ndax moom dina mën a agencer correctement lu jub xam nga li booloo doon wax naa. mais démb yaa Moussa nee na moom elle a des diplômes jàngi na dellu si waat. elle a tout tu es sorti d'ISEC. non dañuy waxante c'est-à-dire le diplôme ne pose pas de problème il y a le diplôme et puis Sénégal sax na ma yàlla bal waxuma ko ngir ñaawal mais ku ne mën na lijjanti diplôme mais boo jëfee nit ñi xam-xam feeñ logique feeñ ma ne nag bu ko neexee sax na génnee l'une des plus prestigieuses universités en termes de journalisme avoir des diplômes ne veut rien dire diplôme dafay sanctionner benn cursus mais la compétence c'est autre chose est-ce que comprendre nga dama koy nangul diplôme man am maa tey jii nii est-ce que am naa diplôme wala awma diplôme xamu leen ko mais naka ngeen def ba nangul ma li may def ci suma jëfee. yow ñu xas la bu métti la nga yóbbu fu ne. waaw dellu di xas sit. waaw dañoo ante dëgg moom mu waroon ñëw ñu solidarité xool tey jii ñoom Abdoulaye ne homme politique image gi ñuy ñaawlu ci sunu taxawaay ci wàllu maanaam exercice sunu métier bii nii naka lañ koy organiser ndax il y a une part de vérité ci lu ñuy tuumaal tamit. dañu war a assainir mbir mi yow jëmoo maanaam dans ce sens là tu te permets de dénigrer yow sa yeneen naataango yi nga xamante yéen a bokk mbir mi boo doon dénigrer sax da ngay dénigrer ku jël ndaare wala nga dénigrer koo xamante wax dëgg fàll wala ku la tooñ wala ku am lu muy wax ak yow mais bul toog ci plateau yi tu te permets en tant que chroniqueur et puis moom sax li muy wax sax na ma yàlla baal ay waxu picc la moom waxul en tant que journaliste de parce que waxul ci factuel moom li muy wax opinion la xalaat la yaa Moussa wasalaam am na solo jërëjëf il est 10h12